salaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñuy topp seen YouTube Diine 4 TV ñu ngi leen nuyu baax ziar leen ñu ñëw tey ci ñi bëgg a xam seen tabian wala seen étoile ak seeni sarax ak yenn ci laaj yi nga xam ne dafay wàcc incha allah bu soobee yàlla. mu mel ni am na kenn ko xam ne nee na waxoon na ma lu jëm ci maam lu ñu tudde adairatul ihata. loolu am na ci ñenn ñoo xam ne am na ci yoon wu ñu wax ne moom moo nekk daairatul ihatati nga xam ne dañ ko tëgg ci ñeenti egg na ci ay tur yàlla yu bari waaye am na ci ñeenti talsam yu ci gën a siiw. benn bi génn ci urufi abajade yi benn bi génn ci allahu 66 fois 60 ak bi nga xamante ne ni dafa nekk qaxaaru ak boo xamante ne ni dafa nekk malik yawmi din iyyaka na'budu boo xamante ni nga xam ne loolu 400 la boo ko déchiffré ñu fois que 2 mu nekk 800 donc ñu doole ci 1000 ñu doole ci 113 boog laa bëgg a wax mu génne 913 donc kon loolu mooy nekk tur woo nga xam ne moom lañ tuddee raxtu jafiqin. ay xeetu tur yu bare bari la yoo xamante ne ni nit ñi dañ koy jariñoo ci biir yoon yooyu tamit am na luñ ci jàngale ba ci tur woo ñuy tuddee basmaalin xarxan yi waaye yooyu yëpp ay tur la yoo xam ne suñ ci egsee rek incha allah dinañ ko génne. ànd na it ak lu ñuy tudde ashirul muntawi waaye ala kulli xaalin moom dinañ ci ñëw daal bu ko defee ñu waxaale cosaanul daairatul ihatati boobu nga xam ne lu am njariñ la. bu ko defee rek kon tey ñu jël ñett rek yamande ci ba beneen yoon ci Njéeme Guèye, Moustapha Diagne ak Nday Puy. dafa mel ni Moustapha moo xam naa mu ngi doon fàttali lu bare bari ci heuram yi étoile yi di taxaw xëy na loolu lañ ko waxutoon la wax xëy na rek ñu daal di koy wax incha allah bu ko defee mu bàyyi ko xel laatu ñuy ñëw ci Njéeme ak Nday Puy kon ñu dellu si rek incha allahu taala ci Moustapha bu ko defee kon moom heure yi mu bëggoon a xam heure yi étoile am bi di taxaw kon soit bu fekkente ne dimanche la sa étoile bi kon mu ngi taxaw midi nga bàyyi ci xel. bu fekkee lundi la mu ngi taxaw bëccëg gi nag laay wax mu ngi taxaw incha allah 9h donc bu demee dafay dellu si waat 16h nga bàyyi xel. bu fekkee ne nag dafa nekk mardi 1h lay taxaw donc bu demee dafay dellu si waat incha allahu taala mardi benn yoon boobu lay génn bokk. bu fekkente ne mercredi la nag dafay génn incha allah bu soobee yàlla suñu borom 10h bu demee dafay dellu si waat 17h. bu fekkee dafa nekk jeudi 7h la sa étoile boobu di génn Moustapha bu demee dafay dellu si waat 2h. bu fekkee ne nag dafa nekk aljuma dafay génn 11h bu demee mu ngi dellu si waat 18h. bu fekkee nag dafa nekk samedi sa étoile dafay génn 8h donc bu demee mu ngi dellu si waat 3h nga bàyyi xel incha allah ba ànd ak dogal yàlla kon Moustapha. bu ko defee rek ñu boole la ci guddi gi benn yoon nga xam ne kon dimanche moom ci guddi gi sa étoile bi 7h ci ngoon bu jant bi soo lay taxaw après 2h du matin lay dellu si waat. bu nekkee lundi bi nag mu ngi ñëw ci guddi gi incha allah ndem soob na yàlla 23h bu demee dafay dellu si waat 6h du matin. bu nekkente ne mardi dafay ñëw 8h mooy 20h bu demee mu ngi dellu si waat incha allah 3h du matin nga jàpp kon mercredi bi minuit lay génn benn yoon boobu kese lay génn. bu fekkente ne nag dafa nekk jeudi dafay génn 20h bu demee mu ngi dellu si waat 4h du matin. bu fekkee dafa nekk nag samedi xawma vendredi astafurlah ndem soob ne yàlla 1h du matin benn yoon boobu lay génn. bu fekkente ne nag samedi la mu ngi génn 22h bu demee dafay dellu si waat 5h du matin. kon Moustapha li nga doon laaj xëy na moo ngi noonu nga bàyyi xel incha allah ndem soob na yàlla suñu borom. bu ko defee rek ki nga xam ne ci la ñuy ñëw mooy Njéeme Guèye
bu defee moom njéeme rek ñu xam ne étoile bi mu amee dafa nekk sams maanaam saray bàyyi xel bu ko defee saraxam moom nekk rek mburu ak laax ak sondel incha allah ndem soob na yàlla bu ko defee nag heure yi étoile am boobu di taxaw bu dee dimanche si bëccëg gi 7h ci suba rek bu jant bi di fenk étoile am mooy njëkk a taxaw moom ñëw taxaw moom njéeme bu demee dafay dellu si waat 2h ci bëccëg fekkee lundi la étoile am dafay ñëw taxaw 11h ci bëccëg bu demee mu ngi dellu si waat 18h bu fekkente ne mardi la étoile am dafay ñëw taxaw 8h bu demee dafay dellu si waat 3h fekkee dafa ne nekk nag mercredi étoile am dafay ñëw taxaw incha allahu taala ndem soob na yàlla suñu borom midi benn yoon boobu lay génn bu fekkente ne nag jeudi étoile am bi dafay daal di ñëw taxaw incha allahu taala ndem soob na yàlla 9h bu demee mu ngi dellu si waat incha allah 4h bu fekkee dafa nekk nag aljuma étoile am dafay ñëw taxaw 1h benn yoon boobu lay génn bu fekkee nag dafa nekk samedi étoile am boobu moom njéeme dafay ñëw taxaw incha allah 10h donc bu demee dafay dellu si waat 17h mu bàyyi xel bu ko defee rek mu xam ne su fekkee yàlla mën loo na ko ndeem soob na yàlla dafay bind alhamdulillahi rabbil alamin allahu latifu bi ibaadihi yarzuqu man yasha bu ko defee rek mu daal di koy bind 214 fois di ko jëfandikoo mu topp ci kon nday puy kon nday moom tabiam suuf la mu bàyyi xel suuf la bu ko defee étoile bi di zohratu maanaam Vénus tabiam bi suuf la bu ko defee rek kon sarax yi moom mu xam ne rek ñebbe la moo xam ñebbe ju weex wala ju xonq wala ju ñuul bum ju doon rek baax na ak dugub ak mboq mooy sarax yi bu ko defee rek mu xam heure bi étoile bi di taxaw moom dimanche 8h lay génn bu demee mu ngi dellu si waat 3h du matin xawma 3h ci bëccëg laa bëgg a wax de bu dente altine mu ngi génn incha allah étoile am boobu alhamdulillahi rabbil alamin midi benn yoon boobu lay génn bu fekkee talaata la étoile am mu ngi génn 9h bu demee mu ngi dellu si waat incha allahu taala ndem soob na yàlla moom nday étoile boobu bu demee mu ngi dellu si waat 4h ci ngoon bu fekkente ne nag mercredi la étoile bi dafay génn incha allahu taala ndem soob na yàlla suñu borom étoile bi dafay génn midi benn yoon boobu lay génn bu fekkente ne nag dafa nekk alxames étoile bi dafay génn 10h bu demee mu ngi dellu si waat ndem soob na yàlla 5h ci ngoon fekkee nag vendredi la étoile mu ngi génn 7h bu jant bi fenk mooy njëkk ñëw taxaw bu demee dafay dellu si waat incha allahu taala ndem soob na yàlla 2h bu fekkee dafa nekk nag samedi étoile am dafay génn 11h bu demee mu ngi dellu si waat incha allahu taala 6h ci ngoon kon loolu mooy nday puy ñett tur yooyu la ñuy jël incha allah beneen yoon ñu wax ko rek ne su fekkee mën na bindulu isha jaa nasrullahi bu koy bind nag da koy def ñett yoo xam ne daal benn bi dañ koy bind maas ko benn bi nag dañ koy bind tomb ko rek benn bi nag dañ koy bind duñ ko tomb duñ ko maas ñett yooyu nag après mu boole ko di ko jëfandikoo incha allah bu soobee yàlla mën na ko defal trang mën na ko defal sutura li ñu ci dolli rek maanaam ku waxoon ne nañ joxe misaal ci njëriñul étoile xam nga loolu moom daanaka la fait que ñu wax la sa étoile nga def nga topp ko semaine rek di saraxee ka def yëpp rek yow sa bopp di nga xamal sa bopp njëriñ bi waaye ki xam étoile ak ki ko xamul dañ la ci jox misaal mu gàtt rek bu fekkee da nga xam sa étoile day mel ni yow mi xëy woon Jurbel bëgg a dem Dakar man it ma war a dem Dakar am na keneen koo xam ne tamit xamul étoile am waaye bëgg na dem Dakar ñett lañ léegi yow mi xam sa étoile nag day mel ni comme man maa la woo téléphone ne la suba 10h defarul 10h25 dinaa ñëw sa kër jël la ci oto yóbbu la maam doo am benn coono
ki nga xam ne nag xamul étoile am day mel ni moom dafa bëgg a dem Dakar suba waaye jug ne 6 heures du matin moom day làmbutu 6 heures du matin boobu mu jug mën na taxaw ci tali bi mën na am sens am oto mën na taxaw ci tali bi tamit 6 heures du matin ba 10 heures te sax du tax mu am oto kon différence bi loolu rek la maanaam daanaka yow mi xam sa étoile lépp looy def da ngay xam natt ci heure bi nga koy def doo ci sonn te yàlla mën na ko jàppandil ki xamul étoile am nag dafay làmbatu rek loolu rek moom mooy différence bi daanaka incha allah bu soobee yàlla ak leneen loo xam ne war nañ ko ci mën a leeral beneen noonu xëy na yàlla na yàlla def jàmm ak salaam incha allah.